asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu teewlu leen ma nettali leen benn histoire bu daw yaram amoon ci diggante ñaari murit ci atum 1973 dafa amoon ñaari commerçant Khadim Fall ak Cheikh Bara Ndiaye seen ñaari magasin yi nag ñoo taxaloo woon ci atum 1978 Khadim Fall daa daanu maanaam dafa perte yoratul dara Cheikh Bara Ndiaye ne ko kaay ma lebal la 1 million nga wuti marchandise mais 6 mois laa lay appal bu 6 mois yi matee nga fay ma sama xaalis Khadim Fall ne ko waaw Khadim Fall jënd na marchandise tàmbali waat di liggéey mais yàlla mi dara tawul moo dogal Khadim Fall pertaan na 6 mois yi mat na Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ne ko fay ma sama xaalis Khadim Fall ne ko muñal ma ay fan yu néew ma lijjanti fay la ndax yoruma fii dara Cheikh Bara ne ko mënuma ko Cheikh Bara dem na police bind benn plainte jël na ñaari avocat Khadim Fall moom amul lu mu jële avocat alxamis jot na Cheikh Bara Ndiaye ak Khadim Fall ñëw nañ tribunal Cheikh Bara Ndiaye jóg taxaw leeral na lépp ci kanamu juge bi avocat yi tamit jóg wax nañ ba pare juge bi nag Khadim Fall jógal nga wax ana say avocat Khadim Fall ne ko man benn avocat rek laa am mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul juge bi ne ko kon demal nga woo ko mu ñëw la yàlla bim ko waxee loolu rekk fekk am na benn waay bu toogoon ci saal bi mi ngi tudd Moussa Dieng moomu moo jóg rekk daldi yuuxu daldi teg 1 million ci kaw taabal ji ne ko Serigne Touba du wax day jëf Cheikh Bara Ndiaye mi indi woon Khadim Fall ngir tëj ko yaramam daldi daw mu yëkkatiwaat 1 million teg ko ci muy 2 millions mu jox ko Khadim Fall ne ko may naa la lépp ngir jëmmi Serigne Touba juge bi leen doon àtte moom foofu la jaare ba dugg ci yoonu murit kon nag Serigne Touba amul morom ku bàyyee lépp ak Serigne Touba saafara la lépp jërëjëf Serigne Touba.